ñu daal di kon caat bi pare na alaaj Modou wala pareegul ñu daal di dem déglu ji kon Fou Malade yëkkati na ay kàddu joxe gis-gisam daal ci caat mi gars yi di jaaba jongi démb ak tey. Il faut féliciter Thiat parce que d'abord son bi mu def dafa permettre indiwaat le hip hop ci débat public bi. Loolu c'est important surtout par rapport ak liñ ko xamee. Prendre position effectivement. Pour le peuple. Sans pour autant que ça soit une commande de qui que ce soit. C'est un artiste. boo xamante ne trajectoire am à partir de groupe bu mu bokk kër gi. ñëpp xam nañ ni kër gi seen orientation artistique dafa politique. sama remarque bu njëkk mooy. l'inspiration que Thiat a eue en se référant au son Pastef de Omar Pène. ci début clip bi en intro. son wu Omar Pène bi mu ngi daw ñoo naan Pastef mooy bëggante. Pastef mooy muñalante. Pastef mooy muñalante. mais loolu Omar Pène woy dafa nekk en contradiction ak li Thiat indi teg ci refrain bi. Thiat dafa teg ci refrain bi effectivement ni mu gisee Pastef en tant que parti politique quoi. bu loolu weesoo. Thiat jóge fa. indi ay faits. c'est-à-dire il n'invente rien. Il s'inspire de l'actualité. Il s'inspire effectivement des discours du passé, des promesses et des engagements de Pastef à travers leur président Ousmane Sonko. Et il compare. Ce qu'il fait, c'est un rappel. Ce qu'il fait, c'est de la veille. Ba pare, le fait que Thiat delluwaat ñu gis Thiat qui ne se détache pas, c'est-à-dire Thiat a pris ses responsabilités en tant que rappeur bi kilifa nekkee Pastef xaw ma ndax am na carte de membre ou pas mais en tout cas nommé nañ ko dara. ba pare il prend des positions bien avant sax Ousmane Sonko bien avant que Pastef di jël pouvoir bi kilifa assumé na ay position am biir Pastef. te ñoom ñaar réeroo wuñ ci en réalité ah. réeroo wuñ ci. Thiat yàgg na wax kilifa bon tu as décidé d'être dans un parti politique mais man aussi tu m'entendras en tant que rappeur ñoom ñaar amuñ ci benn réeroo wuñ ci. il faut féliciter. mi noonu waaw Modou baal ma rek wan ma affiche bi nga élément bi waaw Modou xam nga top miniature bi mu dugal lii moom lii pour lan la ah xam nga lii mooy top participer na ah jërëjëf merci Modou. ngembam li mel ne lu tooy looloo ma jaaxal kay. ngemb daa mel ne daa tooy wàcc. ngembal asara kuusu gone gu bàyyi. ay gone gu fanaanoo kuus bu bët set kuus bi bàyyee noonu la ngemb kuus bi daal ay xamul lu ñu ne nag mbir mi daal. sawar laa ay asar li nga bëgg a wax garaaw na de. ah yaa koy wax xale moom bu kuus bi bàyyee. xale bu fanaanoo kuus bu bët set. ay taxaw topp bul defati lii waaye topp bul defati lii Fou Malade léegi dafa leer dafa xees. dafa nice di mbaxana mi daan colol sax léegi bana ko. topp boo lëggatee del miniature bu normal Fou Malade ñetti soxna leer xaw ma ñeent. kilifa la. noo gisee kii moom jàpp na ni xëy na ni mu ko bëgg a waxee daal métaphore la kii yee ndax indi nañu wayu coon Seck li mu waxoon ci Pastef comme li nga indi démb ni waxul parti Pastef rek la indi teg moom nag jàpp nañu daal Thiat ma daan waaye na mu doon wayee la waaye défendre na ko daal ci gàttal par rapport ak ñeneen ñi. waaw défendre na ko am na solo mais da ko war na gàgganti si baatu Pastef bi. baatu Pastef bi boo ko jëlee rek ab ñun ñu xam Pastef ak lan mooy Pastef. loolu mën nañoo naqari. mais nag bu fekkee dafa am ñi muy xeexal na dem wax ak ñoom rek. bu ko defee bu nee Ousmane Sonko ñi mu àndal wala mu ni gouvernement bi wala daal mu wax li nga xamante ni kii na mais parti bu Pastef moom tur wi xam naa ne nii leen ko suñu borom jagalele ñu dem taamu ko dox ca ndax Pastef mooy loo li nga xam ne bëgg nga ko nga waaxu jëm ca dara mënut a tax doo àgg waaw ba ngay Pastef pour nga mën Antoine waxoon na loolu nee na bu leen sëñ Saali Masaan wax dara naan am leen ci Pastef voilà kon loolu day lu am solo moom nag li mu def nii baax na nga am sa xarit am sa koo nekkandoor ngeen bokk gis-gis bokk nu ngeen di doxee mu wax dara nga ñëw ni ko li nga wax noonu la nga war a def waaye waroo ñëw di ko tàkkale naan ko li nga wax juum nga ak nàngam en tout cas ni mu def nii baax na encouragé ko sës si moom xamal ko ne ko maag yow benn lañ li nga nekk si laa nekk li nga wax nii maa ko wax loolu lu baax la. li nga wax ni maa ko wax mooy. comme li mu dëggal rek si li mu nga way nii li nga wax maa ko wax de. waaw nit ku wax ba pare nga ñëw ànd ak moom encouragé ko loolu du li nga wax maa ko wax fexeel ba génn ko benn jour indi nañu si affaire ni nit lu mu wax waroo caa mooy ay pàllu ko koñaa suñu waaja ngay nit lu mu wax loo déggul ci waxam waroo ko ci ay yokk nga ñëw taakale ko
tey loolu nga def fii. non moom dafa ñëw dëggal xam nga tey jii nit ku wax ba pare nit ki ñëw ni ceeb bi daa weex daa nanga ma ñëw ni wax na dëgg. waaw ñii di bind merci top nag. non waruñoo bind merci top de. ngemb li ñu génnee tax. non waruñoo bind merci top de. ngemb lee tax de. top kay dafa mel ni moom mu doon moo jiite émission ba sax. ngembam lee tax de. non lii du ngemb booy Assane. lii ngemb lu mu doon. couche. du couche. ah mu ngi noonu de. demal. aco jox hélas. da ngaa pare. waaw Assane tey noo yeewoo ni. jàmm ak salaam. te pourtant dem nelaw nga ba sonn. waaw. ah non Assane non lii du ma ko laal. ñëwal. non pare na. yow loo ma wax. li mu wax la wax. waaw daa ñëw dëggal ko ànd ak moom encouragé ko. waaw indil nañu way coon Seck. waaw. kii dama juum Omar Pène. waxoon li mu waxoon ci Pastef fa yooyu mu ni kii dafa ñëw jël contraire bi. loolu laa njëkk rek Pastef moom mooy lu baax rek nangam loolu laa njëkk teg. après ma daal di ñëw nii li mu def noonu baax na nit sa xarit bu nekkee si saako bi da nga ñëw jéem ko may loxo pour mu génn saako bi waaye waroo ñëw nappaaje ko si biir saako bi moom nag daa ñëw pour génne ko si saako bi. waaye génn. li wax si kilifa mu ne réeroo wuñ si. waa kilifa dégguma réaction. waaw tudd ko si. tudd si kilifa moom mii tuddut kilifa. non bàyyi ma ci xel. joxe hélas. pare na.